nité wali yu bari wax len tay lu graw nak wali yu bari daw nañ dugg ci ci capital yi ci nit yalla yu grawé pour buñ len xamé ti li gëna graw nak du lolu arifine yu bari biñ commencé enregistrer ba légui nopi nañ waxatuñ tara ci marif la non dama len yégal rek ju ñëkël lepp rek nak